ngir yalla nañ wax ak waji borom doole buy togn dañuy japp ci loxom ne ko bayil togn bayil joyi mom munta and ak tepp so ñewé da ngay téy kay door jeriñu tifi jeriñu senegal ba kay joy nopi nga ne ko loy joy ak lu ngeen lum la def ak loko def waye muñal defé won na né door yi gëna metti ni lolou du kilif jeriñu tifi jeriñu senegal baye bu ko sétané bu bey wey mbuss nit ñi di yaangi wax ba sa bu bi wow waye ngon bala ñu jëgé pop di nga gis député bu nelaw bañu né voté gaay yéko né ko voté jotna mu né wi voté na sudé sénégalais bobu assemblée lañu bëgg mu woy dama né gaay ñu leen jaral nañu koy jaral mu jex tak gis nga wax di ciow li waratul gudd li mu leen jaral na leen nañu ko jaral té ñun jaral nañu ko ma ngi leen gërëm leen sant wax ciow ciow waaw man dama né gaay lu mu leen jaral nañu koy jaral mu jeex tak gis nga wax di ciow li waratul gudd li mu leen jaral na leen nañu ko jaral té ñun jaral nañu ko ma ngi leen gërëm leen sant wax ciow ciow waaw man Boy,